asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yaatal xam-xam ci wolof ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ak bala ak fas yéene dellusi ak yéen seen ñaareelu bind tey jii ci dibeer ji ñaan ci kattanug suñu borom gi nga xam ne an tëgtale ci darajey weer wi ak ci darajey liggéey bu sell bi nga xam ne liggéey bu jihaad la woon bu ci Sëriñ Tuubaa defoon ba tax mel ne mbindeef yi lëndamuk réer ak bidaa lëndamu gëlëm ak ñàkk xam fi ngay teg sa tànk ak jiyoog sariya jàllar bi ku na ba leeruk dëgg akuk njubam jàppandi nit ñëpp àndandoo sóoboondoo ko kenn ku nekk ak nam mane noo ngi ñaan ci daraje yi boobu la liggéey sunu borom yëkkati sunu bër te def ñu ay dëgg-dëgg julli mën nañoo dégg rek ci ne li tax suñuy borom yonente yi daj li ñu daj saxaaba yi daj liñ daj wàllu yi daj liñ daj du lu dul ngir jaam yi sax ci dëgg rek ndax suñu borom day bañ ko tarxiis yoon wi mu xàll ci ni ñu ñëw jaamu ko bañ koo bokkaale kenn tey def lu baax ngir moom di teet aw safaan ngir moom yoon woowu mooy yoon wi mu jubbu rëdd ko rek bàyyi noonu waaye yeb leen ay yonente ñu jàngale ko saxaaba ya ba ci nit yàlla yi ñi ci mujj suñu mujjug jamono Sëriñ Tuubaa ak mboolem ñoom jamononteeloon ci loolu rek lañ nekk kon murid bi ni mu war a déggee ak am Sëriñ Tuubaa mooy bu ko amee rek dafa war a feeñ ci moom dafa war a doon ngëneel daa tax mu war a fonk bu baax a baax boroomam fonk lislaam di ko jëfee ne ko sëñ bi daan defee su ko mënu itam mu roy rek Sëñ Saaliw Mbàkke radiyallaahu taala anhu daana wax naan Sëñ Tuubaa mu ne su koo jot waaye ki koy roy du yam ak ki ko royit ndax yow mi jéem lu baax di jéem boo xam ma alxuraan dalaat beneen fas yéene kurus gi saa soo toogee ba féex ci la nga doon def yor sa kurus weccee ko waxi àddina di beru léeg-léeg itam diggante boo xam ne danga koy jox sa borom boole mi baax rek nga nekk ci di saraxe bu yàggee ki nga xam ne jiimul ci yooyu dara di nga gis ni yéen wóote ngeen kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal soññe woon na itam ci ni loolu murid bi mënta doon murid bi gën mukk lu dul dafa am xam-xam wax na ni wa min makaidi lainil mujrimi saddul muridina ani taallumi bokk na ci pexe iblis yi bon lool sax mooy dëddu gi mu dëdduloo murid yu bari jàng dëddu gi mu leen dëdduloo jàng loolu bokk na ci pexe yi nga xam ne mel na ne réussir na ko wa man nahakum ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi ku leen téye gëstu xam-xam Sëñ Tuubaa nee na ku leen téye gëstu xam-xam kooku moo leen xëcc jëmaleen ci ak réer tere ga ci ak réer dong la askano ca la jëm itam ca la bawoo di ca jëmaat wa man nahakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami képp ku leen tee xamlu teegaa xamlu da leen di askanale rek ci ak réer moom itam sëñ bi bind na lu doy nag ci diggante li xasaayid yi ñuy tuddee ay tasrixaat maahibul quddus munawwiru sudur mu layna sudur nga xam ne bidaayatul hidaaya la bindaat jazbatu sixaar tazawudu subaan saadatu tullaab naxdu qada alxaaj masalikul jinaan jawharun nafis ak yeneen yu du yooyu dafa bind tubaarkallaahu ba nga xam ne dajale na lu doy ci tawxiid dajale lu doy ci fiq dajale lu doy ci tasawuf boole ceeg loo xam ne ay wasaaya la doon ay ndénkaane yu mu doon dénkaane ak ay tontu yu mu doon tontu ak ay ginde yu mu doon génne ay irsaadaat kon nag kenn ku ci nekk na boole waale ci murid gi jàng muridu ki jàng ak lislaamam ak lislaam yi ki jàngul ak muritam wala weneen wu yoonam moom ne du bokk kooku moom maa ngi ci jox garanti bu wóor bari waa na tey jii koo xam ne lam def day jàpp ni ak taalibe ndekete ak ñàkk taalibe gu mat sëkk lay def waaye ñàkk xam dara tax waaw sunu borom sax yonent bi wax na ne jaamu yàlla ki xam ak ki xamul hal yastawi lazina yaalamun wala lazina laa yaalamun innamaa yatazakkaru ulul albaab jaamu yàlla ki xam
ëppee na jaamu yàlla ki xamul téeméeri junni yoon. kon yooyu yëpp war koy bàyyi xel lim daan dénkaane itam ci ay jikko te tey jii dinaa ci indi benn ñu ci wasaayi sëñ bi yooyu naa fas yéene incha allahu di ci indi lu ma jàppante rek dama ciy dikk nag boo xam ne dafa wax juróom benni jëf yoo xam ne day màbbu jëf yi doomu aadama bi te nee na yooyu ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lañ ko jëlee dafa wax ne xad jaana an afdalil baraya salla alayhi waahibul masaya an astigaala bi uyubil xalqi wa xaswatul qalbi bi raddil xaqi wa xubbu li dunya wa qillatil xayaa wa zulma xaysu lam yakun muntahiya xamsu xisaalin muxbitaati amali wa saadisun lahu natulal amali sunu borom nee na juróom-benni jëf yi juróom-benni melokaan yi képp ku ko melowoo mu màbb say jëf ba ca njëkk mooy yittewoo ayibi nit ñi am na ñoo xam ne dañoo mën a xuus ci mbirum jàmbur lool bokkul ci ak maandu bokkul ci jikkoy sang ndax ka koy def rek faaw jikko yi nga xam ne moom la yàlla wax ne day yóbbuwaatee sawara ba watul mu dal ko te mooy iñaan wala soxor wala jëw wala yu ni mel sëñ bi nee na benn baa ngi noonu anastigaala bi uyubil xalqi mooy yittewoo ay bi mbindeef yi wa xaswatul xalbi ak xol bu wow bi raddil xaq ci nangu dëgg moom am na ñoo xam ne xamatul ni yàllaa ko moom bu nu xeebee ki ko wax rek duñ ko nangu dëgg te fekk doomu aadama moom nekkul ni dafa war bu kii waxee dëgg mu nangu ko bu ko kii waxee mu bañ ko loolu nag yomb na suñu mbokk politiciens yi maanaam ñi nga xam ne dañuy politique ak ñiy farfarloo yon saa salaam bokk na ci lim mujjee dénkaane parparloo sëñ Tuubaa itam ay fanam yu mujj bokk na ci lim terelu taashub farfarloo ndax farfarloo koy xas ba def mandoo tut te nit bu xasee ba jéng rek matatul ab jullit dëgg ab jullit bu ak maandu dañee ci moom islam wóolootu ko ci dara lu wér la moo tax dëgg même bu ko sa noon waxee dëggal ko fan yii rek am na koo xam ne dafa bind ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jéem a feeñal la yonente bi rafet la waaye kooku am na ñoo xam ne ci wàllu partisan jàpp na ni du ko war a wax ba tax la mu wax ci yonente bi dañu mujjoon di ko saboté léegi nag saboté tun ko moom waaye yonente bi lañuy saboté te loolu mooy nëbbu dëgg rek ñàkk nangu dëgg te neñ ku ko def rek rëy nga waaw ku rëy du nangu mu ko dëgg moo tax imam Ghazali do wax na xaqiqatul kibri bi kasril kaafi wa bi sukunil baa bila xafaayi xur rafu nafsin maxa katmil xaqi maa taazumin wa xamtil xalqi mooy ku képp koo xam si du nangu dëgg ku rëy la ku xeebaate la am na ñoo xam ne moom bu nit dee wax buñ déggee ak dëgg te xam ne lii ñu wax ni dëgg la wala ñoo tooñ wala xam nañ ni lii ñu wax amut ñu jubbanti leen da ngay gis dañuy daal di nangu ci saase bu dee kii rek nga ne wax nga dëgg wala même bu ngeen toogoon ci jotaay su ngeen waxee tam juum su delloo ba këram mu vérifier xam ne noonu la du ko jéem a camoufler dana la woo ni la wax nga dëgg de wala mu delluwaat fan toogoon ne ndekay wax na dëgg de li ñu wax noonu xëy na ñëpp di ngeen ànd ak man rek waaye bi ma ko seetee la mu wax mooy dëgg ngir nit ñi bañ a réer ci li nga ni mooy dëgg yow ba ñëpp ànd ceeg yow ndekete loolu dëgg yow lu xóot a xóot la moom dong rek ñàkk nangu dëgg jot day na waxtaan bi ci des suñ kon ñaara ngi noonu mooy yittewoo ay bi nit ñi ak xol bu wow boo xam ne du nangu dëgg nga xam ne borom du nangu mukk dëgg wa xubbuli dunya ak bëgg àddina ñu baree bari moom la ñu bëgg te day wujju alaxira te àddina day jeex Sëñ Tuubaa dafa xam ne addunya daarul mamarri wal axiratu hiya daarul maqarri mu ni àddina moom day romb alaxira mooy sax kon nag kenn wërta jël àddina jënde ko alaxira am na ñoo xam ne bàmmeel amuñu fa lu doy ab reeru benn bis rek te war nañ faa tëdd junni at wala fukki junni at te amuñu fa reer bu doy ñooñu xam nga ni ay néew yu xiif la ñuy doon yoo xam ne dañuy xiif ba ngaang te dee xewi na waaw boo duggoon soo fa demoon di nga fekk koo xam ne bam faatoo ba léegi ci mar wu tar la ne
fekk fa koo xam ne ci xiif la nekk la tax mooy liggéeyul woon lu doy foofu ab reer wala ab añ. am na fa ñoo xam si ci ay ñax la ñuy tëdd ñax yu ñagas ndax liggéey lu ñu sër bu nu sàngoo dong amuñu ko fa sër bu nu woddoo sax amuñu ko fa defuñu ko fa. waaye àddina nag boo xoolee oto yaa ngi nii gaare kër yaa ngi nii yaram wi am na ci ay yére am lien de corps yu baax waaye daal alaxira amu fa dara fi mu toll ñu bari ci ñun àddina lañ ëppale alaxira te alaxira lañ war a gën a yàgg. loolu ku ko xoolaat tuuti di nga xam ne war ngaa jëfar roog yi bu baax a baax yaram nag ñun lañ gën a toppatoo kenn ku ne li muy ñàkk ci yaramam ci aw faj ko ak lekk lu neex ak di ko naan ak di ko taaral ba ci montre yi mu koy takkal ak dàll yu cher yi mu koy solal yëre yi mu koy solal matelas bu nooy ba muy tëdd kilim bi loolu boo xoolee lu bari la muy tàbbal ci bàmmeelam nag boo ko yëree lu néew la ci wërsëgam te léegi nag day bëgg bu demee foofu moo tax ñu bëree nga fay rëccu kon bëgg àddina loolu lay def day dox sa diggante ak alaxira te moom àddina boo fi amoon montre Rolex su rafet maanaam loo am ci alal soo faatu woon day confisquer lépp moom nanguwul daraam dem barzaq nanguwul jaaro dong dem barzaq lépp la ñuy tekki yaram yi nga xam ne itam moom nga yoroon fonk ko sax dana ko fekk ci biir bàmmeel nëbal ko nëbal yaram wi au moins que li tax du ko mën a nëbal moom nga nekkoon jaamukatu yàlla boo xam ne mujj naa am garaatu suuf dootul ñemee lekk yaramam ndax la mu amoon lépp yàlla la ko jox ba yaram wi sax sell na sell gu tolloo gi sell gi roogi amee am na ñoo xam ne nit ñeen dencee woon ba léegi noonu la ñu mel ñooñu seen alaxira jag na ndax ku sa barzaq jag rek sa alaxira jagaale na suñ bi kon daan ni bëgg àddina bokk na ci juróom benn jikko yi tax nit ki ay jëfam màbbu wa qillatul xayaa ak néew kersa fi mu toll képp koo xam ne amoo kersa amoo diine da ngay dégg ñu ni diw sañ wax la kooko amul diine ku ko am doo sañ a wax lépp salawaatullaahi wa salaamu alayhi ku amoon kersa la am na soxna su ko mas a laaj mbiri jigéen mu koy wax di ko wax soxna si comprendre li mu ko wax yonent bi ni ko damaa rus demal ci Sayyidatuna Aysa ma àggale la ko ni ko rus naa damaa rus a wax kon Sëñ Tuubaa dafa ne fahiya uxtu diini xaysu faqidat laa yujadu diini kama anhum sabat ni muru'a mooy mbañum rus mooy kersa sëñ bi nee na ku ko ñàkk rek amoo diine ndax mook diine ñooy ànd moo tax ku ñàkk teggin amoo diine xillatul xayaa nag mooy néew kersa dañuy wax naan laa xayaa u fil iman kersa amul ci gëm yàlla kersa amul ci lislaam fekk liñ la jubloo wax mooy am loo xam ne xamoo ko nga rus koo laaj ba di ko defee noo xam ne du noonu loolu la ñu wax comme tey yow xamoo nu ñuy sangoo nga rus koo laaj xamoo nu ñuy jàppoo nga rus koo laaj xamoo nu ñuy jula nga rus koo laaj kersa googu lañ naan amul ci kii waaye kersa wu wax wala jëf loo xam jëf joo xam si da ngaa kersawu ci jëf ko ak wax joo xam ne da ngaa kersawu ci wax ko ak xalaat yoo xam ne da ngaa kersawu ci xalaat ko wastaxyi min nazari rabbikal karim fa adamul xayaa i siimatul laim sëñ bi nee na na nga rus sa digganteeg sa borom bët xool yi la sunu borom di xool na nga ko ci rus ba tax lu bare bari doo ko def ndax ñàkk am kersa sëñ bi nee na mooy melaw ab kàccoor kon boobu tamit ci mabbu jëf la bokk ñeenta ngi noonu mu ni wa zulma xaysu lam yakun muntahiya ñàkk tere tooñ mooy gis nit di tooñ nga mën koo terewoo ko gis ku ni néewal doole nga mën caa waxoo ca gis koo xam ne day tooñ te terewoo ko tooñ sunu borom am na ñu wax ni dana mbugal ci alquran lu'ina allazina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa ibnu maryam zalik ma asaw wa kaanu yaatadun kaanu laa yatanahawna an munkar la tax ma mbugal leen mooy dañ daawul tere lu ñaaw duñ tere tooñ ay salaam kon ndekete nit du tooñ nga ne ko bàyyil tooñ wala nit tooñ nga ne ko yaa tooñ donte sa soxna la donte sa waajur la am na ñoo xam ne dëgg yàlla gi sunu borom dafa waxoon ni bu leen farfarloo ko tere woon donte sa yaay la bu dee moo tooñ ñee ko yaa tooñ wala soo ko mënta wax itam yaa tooñ nan nangu rek ni àndoog moom na xam ne àndoog moom su boobaa yow matal nga waaye dafa am nit ñoo xam ne bu seen doom tooñee ñu ni tooñut dañ koo tooñ bu seen xarit tooñee ñu ni tooñut loolu nag du ak maandu waaye lii maandu mooy kuy tooñ nga ne ko bàyyil tooñ yi yaa tooñ wa zulma haysu lam yakun muntahiya sëñ bi nee na xam su xisaalin muhbitaati amali juróom benn yi ma waxoon juróom a ngi noonu juróom lim naa juróom te mooy bëgg àddina néew kersa ñàkk a tere tooñ ak yittewoo ay bu nit ñi ak ñàkk a nangu dëgg mu ne wasaadi sun lahun na bi leen di juróom benneel tuulal amali mooy mébét bu gudd
baaxul ci ab jullit bu ko amee say jëf màbbu daa am ñoo xam ne fi ndol dañuy mébét di dem rek àddina dañuy bëgg nga yam ci tey te rafet jot ci ëllëg waaye am na ñoo xam si tey dañoo jàpp ne dañ fi amaat ñaar fukki at ku leen ko wax kan moo leen wax dañ fi amaat ñaar fukki at gis ngeen ñu bare bari li leen war ci seen borom mooy jàppoon nañ ñi nañ dem ba màggat te fekk yàlla moom faatoom gi ci loxoom la nekk day rey ndaw di rey liir di rey ab jour di rey boxeur di rey président ñëpp lay rey kon mébét mu gudd bi moom jaru ko saa su nekk rek dellool mbir yi sa borom tey jëf tey Sëñ Fallu dañu woon àddina ñetti bis la démb wees na te ëllëg ñëwagul tey rek fexeel ba tey ju ne jag tey joo agsi rek na tey ji jag loolu la Sëñ Tuubaa wax naan fa saadixul muridu man yanxalibu fi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamuhu waxtan fa inna zaaka yamnau min islaahi ma hunaka ni dëgg-dëgg murid saadix mooy ki nga xam ne waxtu bi mu toll li mu fi war a def da koy def waaye du nekk naan naa bàyyi ba beneen yoon naa bàyyi ba ëllëg naa bàyyi ba déwén naa bàyyi ba ban wootewaat ko naa bàyyi ban laajaat ko naa bàyyi ban waxaat ko yooyu suñu nee na du melaw murid saadix waaye murid saadix mooy ki nga xam ne ci àtte waxtoom lay nekk man yan xale bu fi okumi waqtihi waaw kon juróom benn jëf yooyu suñ bi nee na ku ci amee benn la nga jëfoon ci lu baax ba nu denc ko dañ ko màbbu kon loolu moo doon yóbbal bi nga xam ne mooy jiitu ñaan sunu borom defal ñu ci ak digg ak topp te melal nu ko itam bu dee tële nañ ko ci kattan yàlla nañ ko defal moom sunu borom ci ngëneelam ak xéewalam def ñu ay dëgg-dëgg jullit yoo xam ne mucc nañu ci dani ay incha allah kon ñu